Battle TV, Battle TV, la chaîne du peuple. damay kontaan ci kàddu gu ma la yëkkati dama am habitude wax ni Sonko du Diomaye Diomaye du Sonko. Je me rappelle jour bi ma ko jëkkee wax ci plateau MMD Média dafa am ay Pastef yu bëri yu ma saaga ma noté ko ma ne Sonko du Diomaye et Diomaye du Sonko. fi ngay sukkandiku mooy boo laajtee seeni ay nattangoo yu ñu bokkandoo la nekk ay inspecteur impôt et domaine ci ay privilèges ci ku ne bi nga jiitee syndicat bi bot liggéey kotu impôt et domaine yi ci ngay jàng ni Sonko du Diomaye Diomaye du Sonko loolu benn la. beneen bi ci des li ngay mën a gëm mooy bu ñu demee ba Sonko xam ni moom benn waay bu tudd Mame Mbaye Niang ci lu teguwul fenn xeex na ak complot ñi mu àndal ba ñu disqualifié ko dootul mën a nekk candidat ci élection présidentielle yi Sonko fekk benn climat politique bu ñu naan amuñu benn candidat amuñu plan A amuñu plan B amuñu plan nangam plan A ba Z kenn la waa PDS ni plan A ba Z Karim Wade la waa ñeneen ni plan A ba Z diw la Ousmane Sonko ni ñun suñu parti plan A am na B am na C am na D am na E am na. Parce qu'il y avait 5 candidatures yu ñu annoncé. muy lu bees lu mus am ci Sénégal donc Sonko du Diomaye Diomaye du Sonko muy ñaar hypothèse ñetteel bi ci des mooy dama leen delloowaat ci arrestation wu Diomaye ñun journalistes yi bi ñu yëg ni ñu ngi jàpp président Bassirou Diomaye Faye xawoon na guddi question yi doon posé wu mooy liggéeykatu fonctionnaire buy nekk bureau ba heure bi ñëw na lu muy am ok ñi ko doon jël si mandat d'amener la ñu yóbbu ci heure boo xamante ni xamuñu kii li mu def lu biir poste donc ci poste Facebook am ñetteel bi ci des dañu xaar ba avocat am ñëw muy mettaal pour def wax ak médias yi pour dénoncer ñëpp dénoncer ce qui se passe ok donc li yóbbu Diomaye kaso yóbbuwul Sonko kaso donc li génne Diomaye kaso warut a génne Sonko kaso mais dañu fexe ba tënk ko ci benn xeetu dialogue bu kenn comprendrewul ak ay objectifs yu bokkul yoo xam ne xamuñ dañoo nekk ci ginnaaw ab non sénégalais nekk ab médiateur ñu am info yu ñu ci waddal jox ko ay journalistes def naa ne bu ñu xoolee après sortie yu Barthélémy Diaz ak yu Cheikh Yérim Seck xam nga ni même li ñuy wax protocole de Cap Manuel yu bëri senn na yoo xamante ni bi ki ko senn la ak ki ci am jubluwaay bi ak mbégte bi kan la mooy ki fi nekk ba tey question bi mooy